akhiru zaman umbatul ken mbolom tektal bu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxewa tektal bobu feñ ci borom xam xam yi lamu waxon ci ñoo nga xam ni buñu gisee deug mu ni war ko wax dañuy xol ndax deug ba sen intérêt buñu ko waxe dana yaq wala bu dé intérêt ba day yaq ñu nopi mu ni nga gis ñu jang ñoo xam ni ñi ngi leen doon xaar ci génné kallama yu rafet ni ko sayyid muhammadul bashir juf mi di defé génné kallama yu rafet ci lami mais néna dañuy jang alquran waye buñu waxe seen wax yépp xaste ak sagal su boba nopp ya leen di déglu mi ngi mel ni nit ku tim medd di lekk medd nopp ya leen di déglu ñu yokk ca nopp ya lëndëm mu tax wax ju ñaaw kenn du ko déglu xamul ni wax ju ñaaw bul defe ni day romb ni rek dem bul defe ni day romb ni dem man di fi waajoo ju waxee Maulay Chamade Tidiane lam ko wax ñu bari bind ma ni tontu ko tontu ko dama ne leen man bëgguma déglu wax ju ñaaw waaye ma dem ba ni duma ko déglu ma ni su ma ko dégluwul it duma xam lu mu wax keroog li ma koy déglu yépp maa ngi jàng salatul fatiha benn par benn waaw ba ba waxam njëbi pare pour mën ko tontu moo tax nag nga gis ku bàyyi zikram toog yore wax yu ñaaw di déglu di déglu di déglu ba faf nuro ko doon wax wax yu ñaaw yi c' est parce que moo yàqu xol ni ngay dégloo waxu lumière muy def ci sa xol sawarte ci jaamu yàlla di def sa xol sopp Maulay Chamade Tidiane noonu la wax ju ñaaw di la tàyyelloo ci jaamu yàlla di la weddiloo mag ñi di la weddiloo Cheikh Tidiane di la dugal ci musiba te léegi réew mi baat bu nit wax lu ñaaw la koy tëj baat bu nit tudd daaneelee ko ak lu ñaaw kon nga xam ni problème am na kon kenn ku nekk war na xool source ba mu nekk mu dellu wàcc te source bi mooy lumière ku yore lumière nag mooy ki mën a leeral xolu nit ñi leeral seen rox te am nañu sens bu tolloog salatul fatiha ñëw pour dimbaleenu loolu